mbokk yi daara ji TV Mboro seen moomeelu bopp dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok mbokk yi dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy programme rawatina yow mi nga xam ni danga bëgg gindeeku ci diine nee naa la topp nu ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok Telegram daara ji TV Mboro daal mooy seen moomeelu bopp bàyyi leen ko xel. bismillaahi ko am borom Tuuba looy waxati nan takku jublu borom bi dellu koy santati alhamdulillaahi nan sant yàlla bu baax moom mi nu booleeg borom. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi leen di balaq di leen balaq di ñaan yàlla borom subhanahu wa taala mboo ñu jégal ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax di leen ndokkeel di ziar bu baax jëwriñ sëñ Xadim Fall moom sunu sëriñ la mooy sunu jëwriñ xam naa dañoo santoon ni nan waxal ñi nga xamante ni firu ñuy ji toxfatul awlaad bi nga xam ne ñi nga xam ne firi ñuy ji te léegi ñoom buñ tiimee mbind mën nañ koo bëgg a jàng waaye seenu ñàkk firi ji moom moo leen xaw a gàllankoor ñu waxal leen ko ban man di ko répété fu ñu toll ba man koo mokkal incha allah xam naa téere bi nag Cheikh Abdou Salam Diène moom maam Cheikh Issa moom moo ko def yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko jàngale ci ay njariñ yu am solo ci ab jullit yoo xam ne jullit bi bu ko toppee rek te di ko def ca kamtalaayal kartanam lu bare bari ci wàllu diine mën na ko ci dimbali bokk na ci yi nga xamante ni jàngale na ko ci biir téere bi booy jàng alquran ñaan gi nga xamante ni moom ngay jàng ginnaaw bi nga musloo seytaane tàmbale ci turu borom bi subhanahu wa taala booy rukkoo looy wax booy sëgg booy siggi ni ngay noddoog ni ngay liqaame jàngaleñ sax ba jàngale ki nga xamante ni moom mooy jullee am néew ñaan yi nga xam ni dana koy jàng malgré que nag ñaan yu bari la mais moom indi na ci ak ñaan ci biir téere bi moo xam néew bu góor la wala bu jigéen moo xam xale la waaw ci ñetti tolluwaay yooyu daal boo ci toll rek am na ñaan gum ci indi koo xamante ni boo ko toppee di nga xam nañ koy nañuy jullee néew bi incha allah xam naa nag indiwul ni ñuy jullee néew waaye indi na ñaan waaye ñun bu fa tollee rek bu saw yàlla danañ leeral lu mel noonu jàngale na ci it boo demee duggee ci ay armeel ñaan ya nga xamante ni moom ngay ziyaare waa armeel ya kon loolu lu am solo la ci ab jullit ak yeneen buñ ca àggee rek bu saw yàlla danañ ko leeral ci biir téere bi incha allah téere bi fii la doore أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما lii ngay wax booy bëgg a jàng alquran ginnaaw bi nga musloo ci saytaane tàmbali bismillahi rahmaani rahim maanaam tudd turu yàlla da ngay jàng ñaan gi allahumma nawwir bi kitaabika qalbi wasrah bihi sadri wa atliq bihi lisaani wastaamil bihi jasadi bi xawlika wa quwwatika fa innaka la xawla wala quwwata illa bika baat yi nga xamante ni moom la ñuy nodde moom moo nekk nii allahu akbar ashhadu an laa ilaha ngay jàng an laa ilaha illa allah ashhadu an laa ilaha illa allah ashhadu anna muhammadar rasulullah
ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salah hayya ala salah hayya ala alfalah hayya ala alfalah allahu akbar allahu akbar la ilaha illallah. mbokk yi daara ji TV Mboro seen moomeelu bopp dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok mbokk yi dee leen ñu bàyyi xel ci sunuy programme rawatina yow mi nga xam ni danga bëgg gindeeku ci diine nee naa la topp nu ci sunuy jumtukaay YouTube WhatsApp TikTok Telegram daara ji TV Mboro daal mooy seen moomeelu bopp bàyyi leen ko xel. bismillaahi ko am borom Tuuba looy waxati nan takku jublu borom bi dellu koy santati alhamdulillaahi nan sant yàlla bu baax moom mi nu booleeg borom